Allahi taala wa barakaatu mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi nga xam ne yéen a seetaan seen site Jazboul TV ñu leen di ziar bu wér a wér di tey nag ku gis mbooloo mi ak jotaay bi ni mu mel nga xam ne nekkuñ ci lenn lu dul waajal journée xasida gi nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko woo ko jullit ñëpp taalibe yëpp murit yëpp mu nekk bis bu rëy boo xam ne képp kuy murit képp kuy jullit waxuma la sax murit waaye jullit sax war naa ñëw teewe bis bii moom nag loolu liggéey boobu si lañ nekk si waajtaay si wàllum mbaar wàllum sono wàllum lépp loo xam ne laaj na ko rek loolu ñu ngi si waajtaay moo tax ma invité sama naataango bi sëñ Fallou moom mi nga xam ne moom bokk na si ñi nga xam ne ñooy dirigé li nga xam ne mooy liggéey bi am na ñeneen ñoo xam ne tam ñu si wet waaye moom bu dirigé ba pare dañ ko bàyyi mu leeral ñu tuuti si liggéey bi ngir ñu xam fu liggéey bi toll sëñ Fallou bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba leen nuyoo di nuyu ak Cheikh Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di sant bu baax a baax si ndigal li mu xam si jox nañu ko muy première jour Muharram ñu war koo màggal fii Touba mu waxoon nañ ñu yaatal ko moo xam jëwriñ yi doxoon nañ ci ay kii yu am solo waaw ginnaaw bu loolu jàllee nag liggéey bi ñu ngi ci ndax maam ku xool fii xam ni liggéey baa ngi dox base yi taxaw na suñ Fallu dog wala mais dañu bu ñu noonu laaj tey jii bis bi nga xam ne sëñ Muntaxa woote na ko tam woote taalibe yëpp woo si julli ñëpp mu nekk première Muharram nekk ñu ne ñaari fan la bis bu njëkk bi ak bis bi sa topp léegi loolu bi nga xoolee ñëw nañ fekk leen fii si waajtaay bi yéen ak sama naataay nga yii bis bi yéen fi mu leen toll ak noonu ko gisee waaw bis bi mbégte lañ ci am di sant si toog wér xam ni lépp lu ñu loo xam si defloo nañu ko rek tey ëllëg suñu njëriñ lañ siy gis maanaam mu nekk lu am solo mu doon koo xam si tamit ak Cheikh Mountakha Bassirou doon ku yaatal boobu si ñëpp maanaam bëgg la ñuy jëriñ tax na mu wutoo ñu bis bii nii bisu xasida maanaam boo xoolee xale yi fi jaar yëpp mosoo dégg mu woote bisu xasida si gisin mosoo koo gis ko def su fekkee moom defloon nañu ko kon nañ xam ni alhamdulilahi rabbil alamin xam ni wax dëgg yàlla sant rek moo ñu war ñun sant moo ñu war léegi ñi nga xam ne yéen fekk nañ leen fii di mbaar mi rek ngeen di taxawal wala am nga feneen foo leen war a mbaaraam ndax bis bi daa mel bis bu rëy la te bis bu rëy nekkul benn mbaar la nit ñi di xaj ndax yéen fii ngeen programme mbaar kese am nga feneen foo leen programme ay mbaar maanaam kii yaatu na lool ndax boo demee ba Daaru Minam am na yéen fa taxawal xam naa incha allahu rabbi fii ak ngoon dañ fa dem gën a jëmbal base am boo xoolee li wër jumaa ji yëpp incha allahu rabbi war nañ koo taxawal def si ay liggéey yu am solo comme kem ni ko sëñ bëggee ñu defee ko noonu maanaam loolu moom ñu ngi ciy taxaw suñu kéemtalaay kàttan wax dëgg yàlla bëgg nañ ma amee dëgg nañ waaw kon ginnaaw yéen fi mu toll nii mbaari ngeen toll soo leen jógee si mbaari wala wàccaay li nga xam ne mooy waajal solo yi ak li nga xam ne moo jëm si écran géant yi ak yooyu ndax yéen tamit yooyu am nga équipe bu koy def wala yéen itam yéenay def équipe boobu waaw lañ écran yeeg yooyu noonu ñu war cee def liggéey bu am solo war see ànd ak koso am nga xam ne yow yaay li jëm si yaay liggéey li nga xam ne yaay jëm si wàllum solo yi ñu fekk la fi itam daa mel yow da ngaa nekk si waajalaale sa bopp ndax kenn ku ne kiy liggéey yow heure bu baax mbaar pare yow mi nga xam ne yaay wàllu sunu di nga ñëw taxaw xool fi ngay stressé say sono xool itam ñi nga xam ne boo ko defee tey jii fépp waaye nekk dina mën a dégg son yi dina mën a itam am image yoo xam ne dina leer nañ ba ki nekk si biir ki si biti doo am benn différence suñ ko sa boobu lañ ciy leeral waaw ginnaaw loolu may ziare bismil xadim aji maa bi jaaraama si Birahim Fall Lamba Jaajri barke kay ndooleen ngi ndooleen mi si Birahim di ñaanal sëñ Sidi Muxtaar muy sëñ Muntaxa Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanal suñu xalifa suñu Cheikh Dimou Fall mu yàgg fi barke woon tubaab waaw ci wàllu liggéey bi nag wax dëgg yàlla ni ñu ko waxee rek dafa am équipe boo xam ne lenn lu na ak équipe bi ko liggéey ci wàllu wàccaay wooyu it ñoo ngi ci wàllu sono yi ak yu demee ni yoon yëpp ñoo ngi ci wàllu gan yeeg dalal gi leen dalal yëpp ñoo ngi ci nekk mbégte moo xam it wax dëgg yàlla murid yi waxuma la murid sax waaye jullit yi bëgg nañ ci lool mu nekk bis boo xam it bis bu màgg la te bis boo xam it wàccaay wi jéggi na dayoo ndax boo xoolee niñ ko songee nii ak diggante yi woote bi ni mu gàtteeg niñ ko songee nii nga xam ni maanaam gars yi doxu malaaka dëgg lañ ci dox positif lañ ci wane ak jàmbarte goo xam ne daal ñi ngi doxee doole joo xam ne daal du seen doole daal maanaam ni la ko doxee doole jàmbur lañuy doxee waaye nag ni ñu ko wundee noonu mooy liggéey Sëñ Tuubaa moo mel noonu kuy liggéeyal tey ji ku ci doon liggéeyal maanaam ci kàddu gi maa ngi leen ko jégalu ku ci doon liggéeyal sa baay wala ngay liggéeyal dara diggante bu gàtt ngay liggéey ne ko bàyyi sonn naa waaye ki ñuy liggéeyal moo nekk koo xam ku kenn xamul la saa boo sonnee sant bi doole jàmm ngay demee loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa muy li ngeen ci gis nii nag wax dëgg yàlla lu ndaw la
am na yeneen yoo xam maanaam fii ba kër Sëñ Muntaxa bu ci yeneen xajee na ko ci dugal liggéeyu murid la maanaam ay Baay Faal dañoo bàddil day yaatu rek barke Sëriñ Saliou fu mu gën a yaatu rek da nga koy dugal maanaam na lépp kawe rek waaw ni ko Sëñ Muntaxa doon waxee bu mu laa suuf na lépp kawe rek jërëjëf suñ koso si kàddu yi am na solo lool ñu la si sant wér a wér a wér ndax leeral nga nit ñi fi ndawee bu liggéey bi toll ak fan la ko pas-pas yi nit ñi war a murid war a fekk see loolu itam suñ koso ndax xam nga jamono yi dañoo nekk si jamonoy mbas te ku jamonoy mbas bu ñu ko déggee kenn ku ne dañuy bàyyi xel li nga xam ne mooy corona bi faaw ñuy takk masque faaw ñi nga xam ne mooy tam mooy li nga xam ne di sol masque di takk di laal gel loolu itam ndax yéen yi léegi liggéey yéen koy bàyyi waale xel ndax yéen a bàyyi xel fi ngeen war a teg soo raxasukaay yi yéen waaj laa itam li nga xam ne mooy fi nga xam ne fi la nit ki toog mën a yor ay masque am ku ñu di dugg rek mooy la bisimilah takkal nga di takk ñëw toog itam di bàyyi xel li nga xam ne mooy mbas mi léegi itam loolu fa tool yéen waaw comme ni ko Sëñ Muntaxa waxee woon rek man ci laay dellusi dëgg la ndax ñun dañ di ay taalibe dañoo am roy waay dëgg la li mu ne waxoon ni corona mindeef la comme ñun ndax boo xoolee maanaam tegtal bi ma la mën a jox mooy xoola oto yi at mi ñuy rey dëgg la xanaa kon balaa caag ñu gaare oto yi dëgg la de xoola feebar ay cardiaque ak ay feebaru cancer dañuy rey chaque année xam nga instant bi dañoo nekk ci jamono joo xam ne maanaam jamono joo xam ne instant bi mujjug jamono la dëgg la ñi nga xam ne instant bi jamono arrangé wu la nag leen ci arrangé la ñuy doxee ñu ne li ñu arrangé mooy liggéey Sëñ Bamba bu ñuy dund dañuy liggéey buñ doon corona ni ñu koy waxee corona feebar cardiaque lan moo ko gën a garaaw koo xam ne boo bëggee dee boo kiyee boo meree dee corona yëgagul foofu da ngay sëqat ak ngaq fu la neex jëm yëgagul foofu kon nag instant bi wax dëgg yàlla maanaam ku ne nag da nga fagaru ndax sibiru ku ne xam ne am na lu koy aar te chaque année mu dal fi ay mbindeef yoo xam ne kenn xamul fu nekk léegi nag danañ jël suñu matuwaay moom wax dëgg yàlla ndax kenn ku ne maanaam fagaru ci jaamu yàlla bokk danañ jël suñu matuwaay waaye nag wàllum feebar moom wax dëgg yàlla boo kenn wax Sénégal ndax cardiaque moo ngi fi hémorroïde moo ngi fi leneen ak leneen noonu te liñ fi dal ci ay mbindeef kenn xamul lu toll te dañuy rey ni corona di reye loolu la rek waaw jërëjëf suñ koso si kàddu yu am solo yooyu xam ne leeral nga li nga xam ne lépp moo jëm si wàllum li nga xam ne mooy liggéey bi ak yi nga xam ne moo jëm tam si wàllum waajal ñi nga xam ne kan ñu fiy ñëw ngir suñu mën a toog ak yooyu léegi suñ koso loo mën a dénk itam sa mbokk naataanga yi fiy ñëw ndax dëgg la ndax xam nga àdduna gi dafa toll foo xam ne bu ñu gisee kii rassemblement rek foofu ni ñëpp seen xel tey mais Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Al Basir ndax lii yombul dëgg la kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa dafa yombul dëgg la di santaati ndaw yi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi ndax boo xoolee tey jii suñuy morom kese ñoo fiy jóge di dem Mbàkke am jot bay bëgg a dee ñu nag Sëriñ Tuubaa xeetaluñ ci lool ci boppam la ñu xeetal dëgg la saa luñ namm ci moom daal mooy saa buñ jógee rek ñun Sëriñ Tuubaa la ñuy gis ni jàkk teew xef ñun foofu la nekk di leen sant bu baax a baax a baax te di leen wax ne li ngeen nekk it yombul ndax ndaw yoo xam ne maanaam jël ngeen seen temps ni ñu ko mën a waxee jël ngeen seen temps jël seen lépp jox sëñ bi yombul kon nag di leen sant bu baax ni leen bu leen xaddi fi ngeen nekk fi la tey sant bu baax a baax tey ñaanal mbokk jullit yi nga xam ñoo ko nar a teewe si suñ borom gàttandu leen teete leen ñu ñëw ak jàmm te bu ñëwee ñu sàmmante ak warmal dëkk bi ni ko warmay dëkk bi ni ko sëñ Fall waxee nañ sàmm warmay dëkk bi ndax dëkk bi nekk na dëkk boo xam ne borom fonk na ko lool xel ni Touba maanaam defaroo fi yomb na lool waaye yàqoo fi yomb na dëgg la waaw defaroo fi moom yomb na lool mais yàqoo fi yomb na ñu ko bàyyi xel baax a baax saa buñ fi ñëwee de ñoo xam ne kilifa fi nekk waaw ndax Sëñ Muntaxa daa ma sëkk Sëñ Touba maanaam sët la bu yor cërub doom dëgg la war nañ ko bàyyi xel saa bu negsee worma bi ko suñ bi jox worma bi ko suñ borom jox ñu delloo ko kon nag lépp dana baax incha allah rabbi kon nag bu ko defee ñu lay jaajëfal bu baax da lay ñaanal tawfeex da ñaanal saxandat daare ni amiin jërëjëf waaw kon yéen nga xam ne yéen noonu bàyyi xel seen Jazz bu net temps bi nag moo ñu xawoon naaj ba nga xam ne liñ bëggoon a jàll lépp jot a jàll waaye te dañ leen jox rendez-vous si beneen émission yi nga xam ne dañ ko waajalaat lu jëm si wàccaay bi ndax wàccaay bi jeexagul li ñoo tàmbale rek waaye lii tàmbalement bi la desaat na si la sa biir ñu wan leen lépp wan leen fi nit ñi toogee ak niñ ko programmé kon nag yéen ñëpp dem leen si Jazz bu net ngeen bàyyi ko xel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu